na fi yàgg lool te wér ndaxte moom de yàggam fi dafa di am njariñ ndax koo xamante ni bu fi yàggee lu baax gën a yokk diine lislaam gën a dëgër kookee daa war jullit bu nekk bu jullee mu ne sëriñ nga xamante ni kenn mënut a tudd Sëriñ Tuubaa te tuddoo Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine waaye di ko ñaanal bu baax képp kuy kilifab diine ndax ak foo mën a bokk ñu lay tudd di tudd diine lislaam waroo nekkee lu dul lan bokk ci keneen diine lislaam luy dëgëral diine di gën a dëgëral sa liggéeyu kër maam kon kilifa yi diine yi nañ leen ñaanal yàlla yàggal leen mu mel ni di ci njiital jàmbaar ji woote tey muy Serigne Mbacke Lo Ifada daaw bi ma teewee ci bés bi waxoon naa ko daa bokk ci jëmm yi nga xamante ni bu Seexinaa Serigne Saliou ñëwaatoon jamono laa wax Serigne Mbacke Lo mii du defaraat toogaayam ndax Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul ak dundam gépp li ko manqué woon mooy jaxasoo ndaw ñi ba mën leen a defar te def ni woon kat saabu Saliou soxna Faat Jaxate ñëwee dana ma ci liggéeyal lu yem ñëpp te loolee Sëñ Mbacke Lo da koy jàppale ci liggéey boobu sëriñ bi yàlla nga fi yàgg loolu téwér barke alxuraan tey nag ñu yëkkati kàddu ci sunu kilifa mi nga xamante ni sëriñ bi daa boole ci ñu ko jiital ci bis bi di sëriñ Sidi Mbacke alxuraan ku xam digganteem ak diggante sëriñ Mbacke Lo xam ne diggante ndijaay la ak jarbaat sëriñ Sidi alxuraan benn baat lay génne di ko wax mooy sëriñ Mbacke Lo sama jarbaat la ba tax na ak njabootam mu jox leen ndigal ni leen fu leen sëriñ Mbacke Lo soxlaa bu leen ma tàggu bu leen ma yëgal loolee nag sëriñ bi sa sell ak sa dëgg moo la ko may ci kër sëriñ Sidi alxuraan ndax kilifa boo xalaat rek jaxasoo na ak sëriñ bi tey jii lii nga ko jaral mu déplacé wu ñëw bàyyiwaat fi surtout maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine ndax jëmm ji toog di sëñ Fallou Fall mii maamam ja Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine moo di maamam ndax maam Ahmadou Roqee Fall ak maam Samba Roqee Fall ñoo bokk ndey ak bàyyi sëñ Ahmadou Roqee mi meññ Cheikh Ibra maam Samba Roqee moo meññ maam Modou Fanma Fall mu meññ Cheikh Modou Fanma mii maamam kon surtout Cheikh Ibrahima Fall mu ngi nii toog di ziar kilifa yu baax yi mu dendal Serigne Touba Khadim Rasoul nag kuñ koy tëkkaleel jay nañu la moo xam ci yërmande moo xam ci ñu ko diine l'islam ñoree Serigne Touba amul morom réew mi ñu nekk nag buñ ñee Serigne Touba amul morom ñu jàpp ni dañoo tuutal kenn mbaa dañoo wàcce kenn te mbaaxu Sëñ Touba gi jotewul ak mbaaxu kenn ci lenn Serigne Touba la mbaaxam gi ndax diine l'islam moo ñor Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te réew mi ñu nekk di Sénégal na ñëpp am xel mu dal te xamante ni xare du fi am réew mi du tàkk mukk ndax Sëñ Touba moo ñaanoon yàlla ni ko yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan nga musal ñu ci xare ci barkeb Daaru Salaam yow yàlla sunu borom moo bind wax ni ilahi ila daari salaami lati biha unaajika xudni haajilan wak fi nii xarba réew mi laa wax xare du fi am mukk Serigne Touba nee na maa ngi la koy ñaan yàlla réew mi bu mu am xare mukk ci barkeb Daaru Salaam Serigne Touba yërmande kenn dabu ko ci Serigne Touba xoolal bu demee bay ñaan yàlla nan ko yàlla sunu borom ñii nga xamante ni danoo ñàkk ndey ñii nga xamante ni danoo ñàkk baay yow yàlla maa ngi lay ñaan nga wuutal ma fa leen seen ndey ya féete woon ba dootuñu jooy ndey nga wuutal ma fa leen seen baay ya féete woon ba dootuñu jooy baay man Serigne Touba jël ma doon seeni ndey doon seeni baay moo bind wax ni waltu basir bi yel yataa maa dawaaman an sihim bi abaahum kullahini Serigne Touba neen ñi ñàkk ndey buñ jooy ndey mukk yàlla ñi ñàkk baay buñ jooy baay mukk jël ma man Serigne Touba ma doon seeni ndey doon seeni baay ñaata nit ñoo ñàkk ndey ñii ñàkki baay te jooy ñu ndey jooy ñu baay ndax Serigne Touba Khadim Rasoul diine l'islam moo ñor Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yeesa sunna Seydina Muhammad ki ne lil Mustafa
nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarraa wa inni ahmadu Serigne Mbacke Lo yàlla nga fi yàgg te wér sag yàgg fi dafa di njariñ ndax li Serigne Touba digaloon ndaw ñi da nga cee nekk daf ni ndaw ñëpp bu leen dara ñor lu dul ak njub yaa ayyuha sibiyaanu laa tastaxilu anil hudaa la wax Serigne Mbacke Lo ñaata ndaw la jubal Serigne Sidi Alxuraan ñaata ndaw la jubal kon ñii seen ko yàgg fi diine l'islam mooy gën a dëgër waaye nag ñuy jàngale di fexe itam ba ndaw ñi di moytu barabu way texe di jëm ci barabu way texe xoola jamono ji ni ma xatee ñu bëri daw ay woote mbooloo sëñ Mbacke Lo bu jaayantee ànd ak waa daayira bi ak mboolem góor yàlla yi ngir taxawal lu mel nii dañoo xam ne li ko mën a saafara mooy leen jàng alxuraan jàng xasida gars yi nañu xam li ñu yor buñ demee ba ñuy xooqatal ci suñu diine ci jumaa yi ci alxuraan ci xasida yi nañu lànk te xamante ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul kun koy tëkkaleel jay nañu la laa wax jëmm ji fi teew mooy Serigne Khadim Mbacke moom sëñ Modou Aïssa moom Cheikh Mat Lamine Bara doomu sëñ Modou Aïssa moom sëñ Bara Mbacke moo teew nii te sëñ Bara mi maamam moo ne woon lépp lu ma jur wàlliwu la bu dee góor mbaa muy jigéen nag la wax sëñ Bara nee na man Mouhamadul Amin xanaa xamoo leen yàllaa ma jàngal yàllaa ma xamal man Mouhamadul Amin hadaytani yaa haadiyan allamtani saqaytani kax sa safaara baytani la wax man Mouhamadul Amin xanaa xamoo leen yàllaa ma jàngal moo ma nandal ci géej mi man Mouhamadul Amin Bara kooku nga ne kenn la ci leeru Serigne Touba gars yi sëñ Touba cuune topp ko de sëñ Saliou Mbacke yàlla yokki leeram moo tax li waykat bi wax ni yaa Saliou fa nga jëm tëddal sa xel mi na dal xilaafa gi ku ci toog Cheikh Bamba mooy ki la fal Cheikh Bamba mooy ki la yen ba yenn xëy na ko yenn sëtëb bi tey la ko yenn murit ci xel na ci dal sëñ Saliou yàlla yokki leeram ab na ndar nga këpp ñoo waroon di sant Cheikh naa Serigne Saliou ndax lim ñu defal ñun ndaw ñii laax di jàng xasida keneen defaluñu ko daa jël engagement ci ndaw ñi ni yàlla Serigne Touba jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba yéene woon ci mag ñi xool leen ndaw loo xamante ne day taxaw di jàng jës bu mawaayibu muqaddimaat ak miimiya nooru daara ni te du ko xool loolu ci jamono Serigne Saliou la amoon lim def ci diine kenn defu ko ñaata daara la Seex naa Serigne Saliou samp ñaata ilimaan la Seex naa Serigne Saliou samp waa tey sëñ Mbacke Lo xanaa xamoo leen bu defaree benn ndaw loolu ëllëg lu mu def ci jaamu yàlla mbaa liggéey sëñ Tuubaa dañ la ciy fay lii ngay jëf ca kaw la jëm ku mu neex ku mu naqari ca kaw la jëm ndax da ngaa teg sa tànk fokk Sëriñ Tuubaa tegoon giñ naa ko ci yàlla ni bu sëñ Tuubaa ñëwaatoon jamono doo defari sa toogay waaye nag buñ ne ko sant loo moo def nii gars yi bu mu leen jaaxal de ndax sëñ Daam Abdourahmane Lo xanaa xamoo leen ni képp ku judd ci Mbàkke moo la xamal boromam te sëñ Tuubaa nag kuñ koy tëkkalee jay nañ la ndax bu fi lislaam nekkee di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni lambaay Cheikh Bamba ñaan ci barkeb jiili ni yàlla maay saafi kuli jiili maay xaadim rasul fii soo daani damay ramu xarni bi ani niiraani tubaab bi ni ko di fi amee sëñ Tuubaa ni ko fii lay amee tubaab bi ni ko danaa nekk say mbokk diga sab dëkk waaye su ma la génnee lu ma la sant di nga ko def lu ma la tere di nga ko ba sëñ Tuubaa ni ko boo ma génnee fu yàlla nekkul loo neex defal sëñ Tuubaa nee na xanaa xamoo leen ni ku jug sonko moom Ahmadou Bamba yàlla ngay bëreel moo di biraasu man baara seni biraasu man yu baarisul muntaqi man baari zaman tubaab bi génn ko Mbàkke baari yóbbu ko tund jéewal yóbbu ko kokki mu dem Louga dem Ndar naa faali xayri laaw xablu findeni bi ahli badrin usoodi kadri mu ñëw Dakar fii laylatul jumaati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm noonu ni ko làmbal xanaa xamoo leen sëñ Tuubaa keroog bi mu ñëwee Dakar tànk bi mu njëkk a teg ci ràbb la ko teg mu jëm basar deret gi sànni mu jublu xibla ni allahu akbar julli ñaari rakka kii mooy jàmbaar Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu dem Tabuk dem Andalus dem Akara dem Camp Central dem Grand Bassam dem Cap-Létière dem Bissar Wali dem na Lomé dem na Dahomey dem na Buuma dem na Buyama dem na Luanga dem na Kabinda dem na Ludima dem na Lodj dem na Mokkel dem na Batako dem Abarisid dem Fandi Bangu dem na Kabdu dem na Sierra Leone dem Tourman Diaw Serigne Cheikh Ibra Fall magi mam Cheikh Anta Sidi Gawane magi mam Cheikh Ibra Ndar Mufti ni cëpp maa yomba na ndax saniyal xanaanu min kay di man xalaa wasaare ka naari xilli li bëx ni maa yomba wax leen jërëjëf Serigne Touba waa jéggu mooy wax leen jërëjëf Serigne Touba Sénégal a tax ñi ko xam bariwul bañ ko su ñeneen feneen ci yàlla
la mu feeñee Sénégal a tax ñi ko xam bariwul bay gëstu ñeneen feneen ci yàlla yàllaaw ñay ahlul Mbàkke ñoo ko njëkk a seede bu wér ka ca njëkk moo di sunu maam ja Ceerno yàllaaw ka ca toppaat di sunu maam Seex borom Daaru Salaam ak Cheikh Madou Mbek borom Ndindi fa yàllaaw gannaaw ba Seex Ibra Faal lépp ndigal ba Bamba taal ba tax ahlul Baay Faal di wondeelu yàllaaw moo tax mu doon royukaay moo tax mu ay royukaay maam Cerno Cheikh Ibra Cheikh Anta yàllaaw yàlla mi moom ñëpp képp ku mën a ne sonu seen roy jox ko Cheikh Bamba yàllaaw waa tirana dariyal Mustafa karaman dahran bi arfi sasin yimmin ka yàllaaw وصلي يا نبي بتسليم علي به ورويه روح بالريحان يا الله jërëjëf Serigne Touba. mu mel ni ñuy wàccee nag mooy bu ñu am complexe ci sant Serigne Touba li ñuy wàccee mooy bu ñu am complexe di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndaxte loo xamante ni yàllaa ko def laa wax. sëñ Touba moo bind wax ni yàlla yaa dajale sa armée bépp taxaw nga ni ma Ahmadou ma ni Mbàkke nga ni ma jërëjëf sëñ Touba moo bind wax ni sakartani inda jami'il jundika yaa xayra jaarin xat makastu indaka nee na yàlla dajale armée bépp taxaw mu ne ma Ahmadou Bamba ma ni Mbàkke mu ne ma jërëjëf Cheikh Abdou Khadir Jeylaani sant na Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sëñ Touba moo bind wax radiya anni sibtuhul Jilaani alayhi ridwaanu lazi axlaani nee na Imam Abou Hassan Sazali nee na ma Ahmadou Bamba jërëjëf radiya anni sibtul Abou Hassan alayhi ridwaanu yu xalidu Hassan nee na Cheikh Mat Tidiane Serif sant na ma gaay ku Cheikh Mat Tidiane Serif sant ku bokk ci moom te sant ko bu mu la saf ndax kilifa ga sant na ko moo ni radiya anni sibtul Tidiane alayhi ridwaanu mubitul jaani ku ñuy tëkkaleeg Serigne Touba Xaadimu Rasuul nax nañu la ñu ngi tub bu baax ci kaddu gi dañ doon ubbil suñu kilifa gi rek ak yéene gu ñu am ci bis bi Serigne Cheikh Mbacke Lo yàlla nga fa yàgg loolu tëwér wallaahi suñu yéene ci bis bi ëpp na lii ndax dañoo xam fi la Serigne Sidi Alxuraan teg bis bi biñ ko yëgee rek jëwriñ Basiru mi nga xamante ni mooy jëwriñu daayira yi daf ni ma Murid Mbay damaa bëggoon nga defal waa kër Serigne Cheikh Mbacke Lo ab annonce ma ne ko loolee de ndigalu Serigne Sidi Alxuraan la ndax ndigalu Serigne Cheikh Mbacke Lo mooy ndigalu Serigne Sidi Alxuraan moo tax ñu def annonce boobu ci jëmm ji la ko yàlla jaarale muy jëmm ju la bëgg loolu muy jëwriñ Basiru nga xamante ni ku xam Serigne Cheikh Mbacke Lo xam ko yow jëmm ji doon si kër léegi daa bëgg nag nga ñaanal ma ko mu yàgg lool te yokk lool muy Samba Faye bu Serigne Sidi Alxuraan ku ko xam-xamee ko jëmm Serigne bi Fall Ndiaga ñu ngi tuub bu baax ci guddal gi ak jëwriñ ñi ngeen toogal dafa di kàddu yéene rek lu ci jub ñu xam ni borom bi mooy aji mat gi lu ci dëng nag ci man mii la dëngee di sant baax média yi nga xamante ni nag ñoo doon jël kii ak jëwriñ ji nga xamante ne moo yor micro bi ak sëñ Ndiaga Sène géwélu Xaadim mi nga xamante ni moo ànd ak Zinc Info TV yëpp ñëpp ñu ngi leen sant lu ci jub borom bi la lu ci dëng ci ndongo lu xeebu la dëngee rek di ndongo li Murid Mbay jërëjëf Serigne Touba